asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata ñaar fukki fan ak juróom ci rajab muy weeru ndeyu koor di juróom-ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom benn fan ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak juróom bokkul ci lim yu fàtte yi lim bu rafet la kon tey ci talaata ji rafet na li ñu ciy tere wàccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw ñaanuk bis bi yow yàlla nun dey noo ngi lay ñaan nga defal nu sa njéggal ak jàmmi àddina ak alaaxira allahuma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira allahuma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na texe ñeel na ki nga xam ne dafa moom aw làmmiñam te téye ab tànkam tey jooyi bàkkaaram xadiis bi at-Tabaraani nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tuuba liman malaka lisaana wa wasiahu baytu wa baka ala xatiati rawahu tabaraani. waxtu julli yi suba waxtu na tàbbi 6h17 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar tisbaar 13h47 benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar tàkkusaan 16h47 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar timis 19h10 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili gee 20h21 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h32 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar di soo 19h06 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom benn simili yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin